Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Bokki jullit yi, bokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, leen ziyaare, di nuyu mbooleem kilifa yi diine yi nekk ci biir Sénégal. jiital ci sama nuyoo la xalifa général Cheikh Mouhamadou Mountakha sibtu Xaadimu Rasuul. di nuyu itam nag mbooleem kilifa yi topp ci ginnaawam yépp, njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha ba keroog ngay agsi ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ñuy nekk caatum Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. di nuyu nag kilifa yi diine yi nekk ci réew mi yëpp, mbooleem turux yi fi ne, muy xalifa généraux yi fi ne. di nuyu kilifa yi aada yi nga xam ne ñoo jiitee aada ji ci biir réew mi di doxal liggéeyu réew mi. ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. tey day bis la boo xam ne ci bisi lislaam yi day bis bu màgg, bis boo xam ne sunu boroom moo nu ko baaxe ngir lan, ngir bëggal nu jàmmi tey ak jàmmi ëllëg, waaye ngir bëggal nu it texeg tey ak texeg ëllëg. muy bis bu màgg, muy bisu korite nga xam ne daf noo jox ndigal ci weer woo xam ne dafa wax ne jamono bu weer woowu agsee na ngeen ko woor, ngeen bàyyi seen lekk, bàyyi seen naan, bàyyi bépp bànneex boo xam ne dëppoowul ak koor gi. tax mu jox nu ci alxuraanul karim, wàcceel nu ko, alil nu ci aaya boo xam ne moo nu ko tegtal. shahru ramadan allazi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaani faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar yuridu llaha bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. kon daloo leer na ci alquran ne ndigal a ngoog loo xam ne lépp tawféexi jaam bi la, njëriñal jaam bi la. kon su ndigal dikkee ña gëm yàlla te dëggal sunu gëm yàlla daal di jël bés boobu wooree ko ni ko suñ boroom diglee, ci maandute, ci ñàkk a lekk, ci ñàkk a naan, lu mat ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan, ba bis ba nga xam ne ca la nu nekk tey, muy bisub korité bii nga xam ne tey bisub lekk la, bisub naan la, bisub mbégte la, bisub balonte xaq la, waaye bisub jéggalente la. jéggale googu nag ak jéggalente googu nag ñun jullit yi suñ boroom moo na ko baaxe. ginnaaw moom suñ boroom tabaraka wa taala moo wax ne man képp koo xam ne nii jéggalu nga ma te muy dëgg, ma jéggal la. ku nga xam ne boo ko jéggaloo mu jéggal la nag, te soo ko jéggaluwul mën naa am ne yow kat tooñ nga ko, wala tooñ nga, def nga loo xam ne méngoowul ak ndigalam, war nga foo toll di ko jéggalu. rawatina bis bi mu wax ne nag wari nan nu war cee bis muy bisum mbégte di bisum jéggalente. kon yàlla na yàlla jéggal. bi ci des mooy koor gi nu génne, koor la goo xam ne dafa fees dell ak njariñ, muy koor yi nga xam ne suñu borom digle na ko, muy koor gi ni mu ko digalee noonu di ko defee noonu. koor la goo xam ne gu fees dell ak njariñ la, ba tax na bi mu dikkee jullit ñi fu ñu mën a nekk ña ngay jàng alxuraanul karim,
ñi ngay jàng ñi ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñuy sikkar turu yàlla fuñ mën a ne ba weer wi jeex ñu am yaakaar ci suñu borom tabaraka wa taala ci koor googu nga xam ne nii woor nan ko ba romb ko génn ko agsi ci bisum mbégte muy bis bi nga xam ne ci lañu dog koor gi maanaam koor gi jeex na muy bisub jéggalante di bisub tuub di bisub sàkku njéggal ci suñu borom tabaraka wa taala di ñaan mu jéggal lu njéggal loolu nag nun dañuy tooñ suñu borom nun jullit nun jaami yàlla yëpp dañuy tooñ suñu borom wante nag ci tooñ googu ñuy tooñ suñu borom ci lañu mën a sukkandiku nag dellu siwaat ci moom xam ne moom subhanahu wa taala mooy kenn ki nga xam ne moo bind ñëpp moo bind lépp moom fépp kon war na cib jaam war cib jullit muy jéggalu suñu borom fu mu mën a toll rawatina bis yu mag yi nga xam ne dafa agsi di bisub sàkku njéggal mën na noo tooñante ci sunu biir wante dañuy tooñ yàlla itam yàlla nag moo wax ne ku ma tooñ man ma jéggal la jaam bii nga dëkkal nag te bokk ak moom ci kaw suuf moom it war nga koy jéggalu ndax dafa dox sa diggante ak moom kon rafet na ci képp ku mën a doon nga di ab jullit bu nekk ci kaw suuf ngay jéggaloonte ak sa mbokki dëkkandoo ci kaw suuf rawatina ñi nga bokkalum réew waaye rawatina ñi nga bokkalum dëkk waaye rawatina ñi nga bokkal genn kër kon mbokk yi ñi ngi wax ne koor a ngoog suñ borom baaxee nu ko jox nu ci ay ndigal jox nu ci ay xéewal ba tax na weer wi làmb na lu baree bare boo xam ne rafet na ci jaam rafet ci jullit mu di ko xam te di ko xamle lépp gi ci alxuraan nag alxuraan ku ko jàngul ba mokkal ko it war ngay dem ci ñi ko jàng di leen laaj wala sat ngay déglu ci ñi ko xam ne nii ña ngay wax ci alxuraan nga cay jële ci ñoom ay tegtal wala nga di leen jege waaye rafetul benn yoon ci jullit mu réere la nekk fa alxuraan ba tax jàngu ko wala laaju ko wala xamul la alxuraan di wax tax muy jaamu ci kaw kumpa wala muy jaamu ci ak ñàkk a xam kon loolu ñu ñaan ñun jullit yëpp yàlla musal na ci loolu yàlla gindeenu ñu jéem a xam li nekk ci suñu téere bii jullit nag xamul jullitam jaadu na ci moom xam jullit gi nag mënoo koo jaare fenn lu dul jàng xam-xam te bala ngaa jàng xam-xam nga jàng alxuraan ba mokkal wala nga jàng lan la ci yàlla baaxe nga xam ko nga jàngi xam-xam boobu ngay jàng itam moo lay tegtal di la gindi li sunu borom wax wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax wala ñu baax ñu wax ko mel ne Seexul Xadiim ak ñi mel ne ñoom jullit la leneen la yow miy jullit nag fexe la xam sa jullit wala nga xam lu ko def naa buñ dégloo ci waxkat yi wala olofalkat yi da nga dégg sëñ Moussa Ka di wax ne man ko xamul laajul ko xam xaw ma layam ndax xamoo laajoo ko xam kon bu ëllëgee doo wax suñu borom ne ko man damaa xamul woon mu leen na ndax kon da ngaa laajul woon wala ndax da ngaa jàngul woon te fekk na yow xamoo laajoo nit nag bu xamut day nu ngoo laaj ki xam fas alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun laaj leen boroom xam-xam yi su fekkee yéen xamu leen ci njéggalu googu nu doon wax ba léegi rek ci laa ne yàlla yërmandeem dafa yaatu ba tax na junj nañu ko fu ne xam-xam it leeral nañu ko fu ne istaghfiru rabbakum suma tuuboo ilayhi jéggalu leen seen borom ngeen tuub dellu ci moom su ko defee mu jéggal leen kon yàlla na yàlla defal njéggal ci bis bi nga xam ne bisub jéggalante la bisum mbégte la ci jullit yi ci suñu borom dencal nu ci nag ay mbóot yu baree bari ndax weer wi rek am na benn hadis bu ci dikk wax ne man saama ramadaana
imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi képp koo xam ne woor na weeru koor ngir ngëm yàlla ak ragal yàlla suñ borom jéggal ko la jiitu woon ci ay bàkkaaram bu wax na feneen ni man xaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi guddi gi nekk ci weeru koor muy guddi laylatul xadr képp ku ko màggal ngir gëm yàlla ak ragal yàlla ak rafetal ko suñ borom jéggal la jiitu woon ci say bàkkaar jàpp naa bu dee xam-xam la rek ngay déglu ci weeru koor rek réew mi wax nañ ci lu bare lu doy dégg loo xam ne boo dégloo tey ku nangoo déglu yaakaar naa ne danga ci jëlee xam-xam yu bare yoo xam ne bu weer wi dikkatee dana la andil cawarte wa kasaalika naka noonu it weeru koor a ngoog woor nan ko suñu borom digale waaye lim nu digal ci koor nu def ko lépp ak nin doon def ci biir koor yëpp téye suñu bopp bañ a tooñ suñu bopp bañ a dox lu nu yëgut bañ koo wax bañ koo déglu bañ koo dégg bañ koo jëfe ba tey ni lañu ko teree bi koor gi jàllee nam nu ko digale woon ba koor gi dikkagut noonu lañ ko digale bi koor gi jàllee itam respecté waxtu yi juróom di julli waxtu yi juróom di woor weeru koor di tudd turu yàlla génne asaka ca alal ja nga am aj màkka bokk na ci génne asaka ci koor gi mooy ni nga xam ne koor gaa ngi jeex ñu suñu borom wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam génne asaka yi mooy sakkatul fitri asaka yi murum koor ñu war koo génne jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo ñu jëfandikoo ko ci seenu njaboot ndax du caagee ni man dama am kee amut ki amul ki am war naa geesu ki amut moo tax toujours l'islam yërmande lay dawal fu mu mën a toll moo tax muy génne lu asakay murum koor yooyu di ko jox nit ki balaa moo julli ji ba ñëw bala muy dem bay julli ji ba ñëw nga génne ko jox ko rek te yàlla tax mu dimbandikoo ko ndax yitteem ak soxlaam réew mi nag ñuy ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu defal na fi jàmm ju sax dàkk ñii mënu ko defale ndax suñ réew mi suñ borom may na fi jàmm nag fu mu sax lu baax sax fa luy maye féex ak jaamu yàlla sax fa ba tax na comme réew mi noonu la ko yàlla binde aar ko suturaal ko ñun ñëpp suñu njukkal ci suñu borom tabaraka wa taala mooy di jëfe ay ndigalam di maytandi ko ay tereem te bañ koo bokkaale ak dara nag mënoon na jéglu suñu borom bépp bàkkaar nag ba mu des nag di ko dendaleeg yàlla wala nga di ko wutal mbokk fala tajxaloo lillahi andaadan wa antum taalamuun bu leen wutal yàlla ndend te fekk wala ngeen xam ko yéen ne lii yàlla bëgg ko pare ngeen def ko kon buñ boole suñu borom ak dara bokki maa ngi yemale samay kàddu fii di wax ne bis bi day bis boo xam ne rek bisu barkeelu la may mbokkum jullit ni yéen di ci sànni samay kàddu ngir nu man cee topp di ko gëstuwaat di xool li nga xam ne ñi nga xam ne yàlla baaxee na leen ñuy wax te la ñuy wax di lu am njëriñ ñu di leen déglu tey gëstu ni ñoom wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewoo ci ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu. Ansar TV ci information générale tegu si maanute boole ko professionnalisme bu wér peng ay information société wàllub religion jox nañ ko akam ba mat sëkk waaye tamit politique économie dañuy amal ay direct lépp luy événement si mim réew rawat na si région de Diourbel département de Mbacké ak Touba. Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV ca Instagram nous sommes présents dans toutes les plateformes. Ansar TV seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na boo leen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 77 426 30 71.